salaamaaleykum tout le monde salaamaaleykum comme d'habitude ñoo leen ko waxoon wéet di gis bokku ci ñam naa ko neex na baax na banaa ko amul fenn tabaarkalaaw ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di diwaanu Touba Mbacké di fas yéene waajal màggal gu am solo gi nga xam ne fa tabaarkalaaw mooy màggalu àdduna waaye rawatina jullit yàlla yi waaye rawatina Sénégal tey ñu ngi fii Touba di màggal 18 safar fii ci Daaru Salaam Mbaween tabaarkalaaw ma jàkkaarloo nag fa tabaarkalaaw ki nga xam ne mooy première dame ki nga xam ne mooy yaayu daara ji ki nga xam ne mooy maman de la nation laay wax daal fa tabaarkalaaw muy madame Mbow nuyu naa. tey nañ la sëñ Ablaye muy ziar. madame Mbow naka tey. tey ngi nii rek sant yi. tey laa lay njëkk la baax tey ngi nii ñuy bëgg rek. di bëgg bu baax ci bis liñ giñ leen gis yéen waa Bousra yi. waaw kontaan ci màggal bi bu baax a baax nag kontaan ci seen teewaay ak taxawaay bi ngeen taxawee ci màggal bi kontaan nañ ak sag bi ngeen ñu sagal fii ci màggal bi fii ci Daaru Salaam bëgg nañ daal. madame Mbow nan nga waajee màggal gi ci màggalu Serigne Touba gi. waa ñu ngi koy doon waaj nag di ko waaj kër gi di ko waaj pour gan ñi di ñaan yàlla nag mu defal ñu xol bu yaatu bañ mën a dalal gan ñi bu baax a baax a baax gan ñi mën a bëgg ci ñun kontaan Serigne Touba tamit mën a bëgg fii ñuy màggale ci kër gi nangul ñu bokk ci kër yi ñi nangoo màggal waaw loolu. madame Mbow nekk jëmm ji nga xam ne màggalu Touba su jublusee dootul toog moom ak borom këram dootul toog moom ki soppeem dootul toog moom ak xaritam yi fa tabaarkalaaw waaye ma pose tuuti waaye dafa nekk jëmm ji nga xam ne àdduna bi dinaa leen ko présenté waaye su ma neexoon duma leen ko présenté ndax nekk na koo xam ne soo ko bëggee xam rek duggal Bousra wala nga dugg ci màggalu 13 mai nga laajte kan mooy madame Mbow ca waañ wa madame Mbow ca bernde ya madame Mbow ca baax ga madame Mbow ci waxtaan yu am solo yi fa tabaarakallahu waaye lépp may wax képp ku may seetaan nga ñaanal ma ko laf cat laf buus fa tabaarakallahu soo ko xamul yàlla musal ko ci cat yàlla musal ko ci gémmiñ ak lépp loo xamante ni lu ñaaw la ma soog a continuer madame Mbow soo gestoo gis say gan lan nga yëg. xanaa kontaan mbég moo xamante ni si day mel ni Serigne Touba ñu gisee ci géej gi rek ñu murid yi bëggee woon daal noonu dañuy bëggee chaque jour daal image boobu day bees ci ñun daal ñu waa bu baax surtout man nag ndax dama koo bëgg kooku moom moo ko bëgg lool sax. su ma la laajee benn bonus nga may ma ko li la Serigne Touba defar xam naa bëri na lan nga ma ci wax benn rek baax. loolu mënee su ko wax. dëkk gi ñu dëkk ci dëkkam bi rek ci xëy di yeewoo mu aar ñu sàmm ñu rek loolu kenn mënu koo wax. waaye suñ ne Mbaween ne Bousra suñ ne Bousra na borom Bousra ne Serigne Touba mu mel ni ñoo xamante ni benn lañ fa tabaarakallahu maanaam bëgg ngeen bëgg diggante boobu lu leen mag dee la wala lu ngeen xam te nit ñi xamuñ ko ngeen koy nëbb nit ñi wala ban secret la. man de moom diggante boobu li ma ci gis mooy bi ma demee ba gis te ni xëy saxaabi yi dafa mel ni noir et blanc yi Cheikh Ibra pour Cheikh Ibra laa duggaat ndaxte man sama papa Baye Fall la mooy dund ci Baye Fall bi dugg ci Baye Fall moo tax heure bu ma leen gisee rek Cheikh Ibra laay gis yàlla xam na ko. ndeysaan mu nekk lu am solo wax bu am solo Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ma jigéen dem ba Baye Gounda Fall ak Assane Fall naaru kaw Sere Fall ki nga xam ne moo ñëw fekk nit ñi ci trop ñëw fekk maanaam soppi leen ko defal leen ko teranga ku mu fekk nga jaaxle mu dind la ku réer mu dind la ku tiit mu wàllu la fa tabarakallahu ku jaaxle mu jàlle la kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall lam yesal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina wal Mouridati Cheikh Ibrahima Fall sa maam maanaam bi nga ñëwee Bousra nga gis lu mel noonu fa tabarakallahu mooy maanaam moo leen tuusi daal ba amatu leen sago macha allah waaye nag ma jottali la nuyoo sëriñ bi nee na mu ngi lay nuyu di nuyu sa borom kër di nuyu njaboot yëpp tabaarakallaahu ndax seen taxawaay ci Bousra kenn mënu koo expliquer fa tabaarakallaahu moo tax sëriñ bi yebal daayira bi yëpp waaw su sañoon moom mooy ñëwal boppam waaye démb woo na ma ñaari yoon na ma fu ngeen mën a toll daal xam le na mag yéen nit ñu bëgg bu baax a baax looy wax sëriñ bi. naa di bëgg ci moom rek. di ko bàyyi ak borom jumaa ji nga xam ne moom am na fay da ko bàyyi ak moom mu fayal la ci gën ci yow ñu ngi koy ñaan mu fajal ma sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal ko ñaanal mu yàgg fi loolu dara taxawu nañ fi mu nekk kooku moom dañu Ablaye nañ bàyyi ndeysaan mu mel ne xol yëpp fees fa tabarakallahu kenn mënu ci wax Serigne Touba ak borom Bousra fa tabarakallahu mu nekk mbir mu xóot mbir mu yéeme mbir moo xam ne soo duggee ci zaahir si di ci wax doo jeexal fa tabarakallahu wala sax dama naan doo commencé ndax dafa mel ni ku la lebaloon bor bu boo xamante ni jël nga li nga am yëpp ci àdduna jox ko matul avance
kooku mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul fu mu ñu woo ñu wuy si ko lum ñu laaj ñu jox ko ko tabarakallahu ak nuñ mënta toogee fu ñu mën a fekkee njaarama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina wal Muridaat ma fas yéene nag yàlla ci ñeneen gaay comprendre leen xam ne xol yee fees xol yee féex